mbokk mi ñu ngi lay ñaan bala ngaa seetaan vidéo bi nga abonné te aimé ko te bës cloche de notification bi vidéo bu ñu dugal nga njëkk ko am en temps réel ci seen site bii di Khelcom 221 TV. mbokk mi ñu ngi lay ñaan bala ngaa seetaan vidéo bi nga abonné te aimé ko te bës cloche de notification bi vidéo bu ñu dugal nga njëkk ko am en temps réel ci seen site bii di Khelcom 221 TV. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. ñoo ngi nuyu ñëpp di nuyu mbokki taalibe yi ak mbokki jullit yi di jiital suñu nuyoo as-saïd al fadl al xalifat al am li tarixatil muridiya a Cheikh al Muntaxa Mbàkke Basiir di ko ñaanal saa borom bi gudd fan lool mu ànd ak wér ba mbooleem naal yi mu naalal maamam ja Cheikhul Xaddim saa borom bi sottal ko lépp ba mu yeggale ay naali boppam bi jaay Serigne Saliou Mbacké di nuyuwaat ñi nga xam ne si nii moom lañ bokkal liggéey bi di njabootuk Seexul Xaddim gépp nga xam ne moom lañ bokkal liggéey bi di ci profitoo di jaajëfal yo di nuyu suñu seen bi nga xam ne mooy Khelcom 221 di njiital Serigne Saliou ñu koy ñaanal fépp fu mu bëgg site bi egg fa rek yàlla na ko fa saa borom bi eggal di wax na ñëpp nag nañ jàpp ci liggéeyam bi ndaxte ndawkat bu jógee di liggéey ngir ay mbokkam ngir jëmmi Seexul Xaddim dañ ko war a jàllale dañ ko war a dooleel kon ñoo ngi ñaan képp koo nga xam ne yaa ngi ci biir daara ji ak fépp foo man di ne nga dem di saytu seen bi nga xam ne moo di Khelcom 221 naka noonu nag dañuy jublu di santaale borom bis bi nga xam ne mooy soxna Jaaratullaahi Mariama ndax defe naa ne lépp moom la ndaxte jigéen ju baax mënu koo romb mukk ndax booy wër jigéen ju baax ba egsi ci moom da ngay dëpp moo waral tey bis bu mel nii mënu koo ñàkk moo waral tey nit ñi di jóge ay dëkki ay réewi réew di màggal si kon loolu lépp nag dañ ko koy sante bu baax a baax waaye nag dañ ciy sant Seexul Xaddim ndax di wax ne lépp moom la rek di waxaat ne jaaraama maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp Babel Mouridina ndax moo wane lii yoonu xidma wi tey bu ñu demee bay xidma ba nit ñi xam ko yàlla ak jëmmam jaata ndax moo wanew yoon di nuyu suñu bokk yi di fondation jaayante naag maam Jaaratullaahi di ci jiital suñu njiit ak suñuy soppe muy ku ci mel ne Cheikh Mohamed Fadel Diop ak suñuy jëwriñ di Serigne Khadim Diop nga xam ne moom it teete na xale yi te mi ngi gunge xale yi ci bépp liggéey te jàmbaar la lool dañ ne nag jàmbaar gàtt na lool wala waaw góor gàtt na waaye kenn du ko wax koo xam ne li liggéeyul dara kon Serigne Khadim ñoo ngi lay ziyaare bu baax a baax di la jaajëfal di la wax ne gis nañ sa liggéey bi ngay doxee ci biir daara ji nga xam ne moom lañ duppee soxna Jaaratullaahi di waxaat ne xale boo xam ne si nii kat bëgg naa yegg fa mu jëm day nangoo nekk ci ginnaaw kenn ki nga xam ne mat na la jëwrin nga topp ko xool fam lay jaarale te nga xam ne fam lay jaarale fépp ngir bëgg lépp jag la rek ndax fii kenn matut njiit kenn waaye nag aw yoon il faut mu ko am toppante moo waral yoonu murit yegg si fii mu yegg si ndax bu doon loola rek ba ñu Seexul Xaddim wane ginnaaw ñëppay kenn ku ne xam fa nga jëm waaye dañuy toppante ci sangam bu baax ba si di Cheikh Modou Moustapha Mbacké di ko toppante kon ñu xam ne yoonu murit moo baaxoo toppante kon di waxaat ne xale yi ñu gën a góorgóorlu bu baax a baax te xam ne liggéey yomb na waaye verser moo jafe nañuy fexe ba li nga xam ne ñoo ngi koy xidma ci mboolem mi baax ak i xéewal buñ ko verser fan ko war a verser mu doon suñu mbégte ndax kat am na loo xam ne si nii yombut muy ndaw lu jóg ngir liggéeyal Seexul Xaddim yombut ndaw loolu nag
dana bëri ay fakastal lool waaye fakastal yooyu lay taxawee mu mën a deñ maanaam day gumba tëx luur yooyu moom bu nekkee ci moom rek lépp loo xam ne bëgg na koo liggéeyal Seexul Xaddim day yomb ci moom lool te ñuy fàttali ndaw ñi boo bëggee liggéey nit wax la benn mbir nga bëgg a wàññeekuwaat xool ko bu yàggee moom mu féetal la ca bu yàggee yow nga féete ko suuf waaye naka lañ koy liggéeyalee ki nga xam ne si ni moo bëgg lu baax su may liggéey damay gumba tëx luur duutuma dégg dara loo ma wax ma xam ne nag lii bokk na ci mbir mi ma xool ko ñu segg ko teg ko ñëpp man cee bokk la nga may wax nag bu dee wax yàq la dama naan la ah lii kat baaxul kon bu ko defee ki nga xam ne si nii ndax buñ gisee fondation bi kat ay njiit yu bare ci ne ndax noonu laa leen ko waxee lu ci mel ne Sine Fallou Diop moom it xam naa ne war naa ñëw feeñal fi ay yéeneem ndax lu ci mel ne Serigne Khadim Diop ñuy sant njiit lu mag li nag ki nga xam ne si nii moo sas mbir mi ñu di ko soxna Kumba Jaañ ak mboolem membre am yi nga xam ne moom lañ ci fekk suñuy mag ñooñu nga xam ne ñoo ngi leen di ñaanal gudd fan lool liggéey bi nag nekkatu ci mag ñi mi ngi ci xale yi kon tout tànk yi ñoo mën a yokk mbir mi ndax mag ñi kat bañ cay nekk lépp a baaxoon te lépp a matoon kon nag biñ ko jëlee teg ko ci loxo yi tout tànk yi kon tout tànk yi tamit nan fexe loolee noone ñu yokk ko bu baax a baax a baax a baax te bañ koo wàññi te gis naa ne nii ñu doxee tamit gis nañ ne mu ngi yokku ñuy wax ne rek képp koo xam ne rek soppeeb soxna jaaratu leexi nga ñoo ngi lay woo ci mbir mi nga xam ne liggéeyal soxna jaar moo ko tax a jóg ñoo ngi ciy woo ñëpp kon bu ko defee dañuy daal di wàcce foofu suñu baat te jéem a jox Serigne Khadim Diop moom tamit ñàkkul ne am na loo xam ne si ni war na ko cee mën a yeggale bu ko defee Sine Fallou Diop daal di ñëw ñu xool naka la ñuy def incha allah rabbi bisimilah Sine Khadim Diop. sëñ Baye Grasse macha allah sëñ Baye Sall yu tubaab bi tey ziarat waa daayira ji yëpp di ziare waa daayira Soxna Jaaratullahi di ñaanal Sëñ Mountakha Mbacké al xalifatu am Sëñ Mouhamadou Mountakha Mbacké yàlla guddal fanam may ko wér ba lépp lu mu naanal maam ji tedd ca mu yeggale ko ba naal fi ay naali boppam di ziarat waa daayira bi yëpp di rawat di si jiital suñu njiit sëñ Baye Grasse Diop ak ñoom ñu ngi ko àndal ñëpp ak suñu jëwriñu daayira soxna Yakumba Diop Yakumba Diagne ñu ngi ziare ñëpp nag di rafetluwaat kàddu yi waa am na solo tey moom mbir tamit ci àndal mooy tey sax bu ñu xoolee ñu dugg see ñun waa daayira bi ci organisation bi ni ñu ko doxalee ak ni màggal gi mel ak màggal gi toll ku xoolee lu mel ne màggalu Porokhane màggalu Soxna Jaara ay ndaw yu toll nii dajale seen i doole bopp ak seen i ñaq ànd ak seen i wayjur ak seen i mag ak ñu leen dooleel it ñu defaral lii nga xam ne ku ñëw da ci kontaan ndax xam ne ku ñëw si waañi ay xale doo nga fi fekk ay xale yoo xam ne ñoo dañoo jaayante ngir liggéeyal Soxna Jaara ngir tur bi ñi ko tudde nii muy jaayante naak Soxna Jaara loolu dañ koo firndeel ndax dañoo jaayante liggéeyal Soxna Jaara moo tax liggéey bi ñi yàlla defal ñu jëme ko kanam mu àggal fa mu bëgg mu àgg fa incha allah yàlla mën nañu ko yàlla defal ñu dem ba si ñu njaboot di ko yore incha allah ñuy rafetluwaat kàddu yi baax a baax tey moom kontaan nañ di ñaan yàlla bu mu nekk si mujj jotaay yàlla nañ ko yàgg a fekk ay at yu bëree bëri si barke bi Soxna Jaara yàlla nangul ñu suñu màggal ñuy tubaat wéer di rafetluwaat kàddu yi am na solo lool jaajëf. Sëñ Maam Góor ginnaaw buñ la nuyoo siyaare la jox la sa wàccuwaay di la jaajëfal ci liggéey bu baax bii ak liggéey bu rafet bi nga xam ne amee nga ko ci fondation bi ñu gis ni nga taxaw fondation bi di ñaanal saa borom bi mu yokk la yokk say yëpp man-man tey Sëñ Maam Góor ban yëg-yëg nga am ci màggalu Soxna Jaara gi ak bi nga gëstoo gis xale yi ak ni xale yi góorgóorloo ak fi xale yi yegg tey sa xol lan la laaj Sëriñ Maam Góor. jërëjëf Serigne Saliou kàddu yi am na solo bu baax a baax ñu ngi koy rafetlu ñu ngi ñaan yàlla tawféexal la te bis bi tamit ñu yàgg ko teewee di ñaanal yàlla xalifa général de Mouride mi sëñ Mountakha Bassir yàlla yàggal ko fi lool mu ànd ak wér loolu lañ koy ñaanalee xalifa Baye Fall yàlla yàggal ko fi te mu ànd ak wér. bis bi tey bi ma gëstoo seen xale yi moo xam ne bii mooy 4e édition ñun xale yi ñun ñu teewee ko contentement rek laa ci am ndax gis naa ne chaque at dafay gën a évoluer dafay gën a yokk wax dëgg yàlla ñu ngi gën a rafetlu bu baax a baax
di ñaax xale yi rek ñu gën a am pas-pas ci li ñuy def gën a am yëg-yëg ci li ñuy def te xam ne lii seeni waajur ñoom ñoo ci nekkoon seeni waajur dem nañ ba ñoom ak seeni waajur ñooy màggal si ndoo seeni waajur di toog ñoom ñuy def loolu tamit am na ci ñoo xam ne seeni waajur mën a tut léegi ñooñu toog nañ léegi tamit lii tamit ñi ngi ñaan yàlla ñun suñuy doom dem ba def ko waaw ñu ngi ñaan yàlla suñuy doom ak suñu sët dem ba lii nii ñuy taxaw ñoom ñëpp ñu koy taxaw te ànd bi tamit yàlla taxawal ko yàlla samb ko bu baax a baax a baax a baax yàlla na ko yàlla dàqal bépp saytaane dàqal ñu lépp ñu ngi en tout cas daal kontaan nañ wax dëgg yàlla ci xale yi ndaxte tam xale yi daanaka chaque at ak li ñu génnee ak chaque at ak yokkute gi ñu yokkute wax dëgg yàlla an mii nag daf cee raw wax dëgg yàlla an mii moom wax dëgg yàlla xale yi jàmbaar lañ loolu wax dëgg yàlla sëñ Saliou Diagne di njiital daahira bi ndaxte moom lañ fi fekk mu di ko doxal ak ñam ka daan doxandoo lool am ci ñoo xam ne nag dëddu nañ wane ko ginnaaw lu ci mel ne Serigne Mor Talla Diop di suñu wayjuru góor di ko ñaanal saa borom bi yokki leeram bu baax a baax a baax di ko ñaanal fa mu nekk di wax ne bis bi tey kat bëgg na ca lool ndax nam ko fi daan matalee ba xëy wàcc ñu fi ñun tamit ñu matale ko bu baax a baax ak suñu wayjur yi nga xam ne dañoo juddu fekk leen ci ñoom ñu màgg fekk leen ci ba tey lépp ñëwaat ci suñu loxo te ba lépp tey dikkaat ci suñu loxo ñu leen ciy sant bu baax a baax ndax ñooñu wanu yoon léegi tey ñu am question yoo xam ne dañ leen koy laaj suñu wayjur yi ndaxte tey bi ngeen gisee xale yi tey ak ni ñu doxalee ak ni xale yi yëkkatee mbir mi tey seen xol ak seen xel fan la yegg ci mbir mi bu ko defee dañuy jaari jox suñu wayjur yi ñoom ñu joxe ci seen xalaat bisimilah. asalaamaaleykum ñu ngi leen nuyu di leen siyaare man de wax dëgg yàlla kontaan naa bu baax ndax gone yi day macha allah dégg nañ lool ci ñoom ndax yaa yetti at yoo xam ne si ne duñu togg duñu dara xanaa togg ak lekk ak naan moom dong lan fa te yéen gone yéen a def lépp ñoo ngi leen ñaan li ngeen bëgg a egg yàlla na leen ko yàlla eggale ci barke Serigne Touba man nag dama munta wax ndax bu ma mënoon a wax lépp dinaa leeral lépp waaye nañ ko lëm ci biir rek xam naa sa soxna Absa Wade dana kama ñoo ngi leen di siyaare daal di leen ñaanal jàmm yàlla na leen yàlla defal jàmm ak xéewal ak muccale ci barke Serigne Touba kontaan nañ ci yéen de ndax ay jàmbaar ngeen ndax li ngeen fi def day ñëpp kontaan nañ ci ñëpp nag ñoo ngi leen ñaanal daal yàlla defal leen jàmm ak wér la ci barke Serigne Touba man nag dama mënta wax waaye dana am ñoo xam ne danañ ko leeral. yaa Absa Wade nga xam ne mboolem liggéey bi fu mu egg tey moom yàlla ak jëmmam jee tax ndaxte gis na ni muy doxee ñuy ñaan yàlla saa borom bi yokk ko mu yàgg fi lool ba yàgg koo fekke moom ay at suñu waajur wi ñoo ngi lay ñaaxte di wax ne suñu xol sedd na lool ci yow tey ban yëg-yëg nga dem moom la sa xel nekk ak sa xol tey bi nga séenee xale yi nii. asalaamaaleykum maa ngi leen di nuyu te di leen siyaare ci suba moom dañoo daanu sax amuñu yëg-yëg ci suba da ngeen ñoo daaneel macha allah sañ bi ngeen solo rek suñu xol dafa sedd guy yéen kay daayira bi liñ leen di ñaanal ci barkab Sëriñ Bara ak Soxna Jaara mii ngeen am kàttan ak ndërraay ba yor daayira bi loolu rek la ñuy wax waaye moom daaneel ngeen ñi ci suba ndax macha allah nag lii lañ doon ñaan ndax yàgg na fii bañ fiy ñëw ay bana fi am ñaari néeg a fi amoon ñu di ko doxal ba nëgëni ba ngeen màgg def nii kon nag ñun suñu xol sedd na guyi
ñi leen di jàppale tamit yal nañ leen yàgg a mën a jàppale te am kàttan te wér yàlla may leen wér taalibe yal na ko yàlla may wér ak wér la ak am ak joxe waaw barkeb sëñ Touba ñun daal suñu xol sedd na guy bam dañoo mënut a wax waaye suñu xol sedd na guy waaw si suba nii ngeen def sax dëgg yàlla seddal ngeen suñu xol neex na lool yal nañ ko yàgg a fekke macha allah moom suñu xol sedd na de waaw Baye Sayxu Caam mais moo ñu jiite woon ànd ak sa baay te dara ñaawu ci dara ñaawu ci ba naga ni sii kon nag yal na ko yàlla yeggale la ngeen bëgg yal na ngeen ko dem ba seeni sët di ko def waaw seeni sët di ko def barke borom Tuuba jërëjëf waaw kon mu mel ne ke ki waral wax ji ak coow li di suñu wayjur wi nga xam ne moo ñu judduli ñu màgge ci moom tey jii nu ñu mel bokk na ci yàlla ak jëmmam di ko ñaanal saa borom bi gudd fan lool ba mu yàgg koo fekke bu baax ndaxte kat lii day fu mu yegg yàlla ak jëmmam bokk na ci di ñaanal suñu wayjur wam ko daan bokkandool saa borom bi xare ko jëne ya gën na kawe kawe te moom mi tamit mu yàgg fi lool ndax ak yàggamkat mooy suñu njariñ di wax ne lépp loo xam ne si nii ñoo ngi koy def rek moom jëmmam jiyee tax ndaxte bi mu yàggee ñëw booba mën naa ne juddoogun sax ñun ñu judd fekk leen ci ñuy ñëw te dara musta ñaaw kon loolu ñu ngi ko ci sant bu baax a baax suñu wayjuru góor ñoo ngi lay laaj tey bi nga séenee xale yi ak ni ñu mel tey ban yëg-yëg moom nga ci jàngee di wax ne ñoo ngi lay jox suñu kàddu ngir nga sotti ñu xamalaat ñu bu baax a baax a baax. jërëjëf sama xol sedd na guy sama xel dal na lool waaye jàppoon naa ni nii rek lay war a mën a mel bi ma egsee ci yéen am na lu ma fàttali ba sama xol tooy ba am na lu ma waroon a mën a wax te xañ na duma ko wax waaye lu ci manqué ngeen jéggal ma te xam ne doomu aadama moo matut lii nga wax ne bañ koy tàmbali maag seen waajur woon noo ko àndoon ak seen yaay mii ak mboolem ñi no àndal ñëpp booba yéen ñi kenn gëneegu ci àdduna kon bu ngeen demee ba ne maanaam dañ leen a bëgg a aw ci coono yii loolu daa ci ànd ak yéen bu baax daa ci sant suñu borom ki dogal loolu di leen ñaanal ci baaxu yàlla ak màggu rasulullaay ab barke maam jaara li ngeen bëgg yéen a ko xam yàlla na leen ko bur yàlla defal man de am naa xel mu dal ci ne fi ngeen bëgg a egg da ngeen fa egg ndax wér na mu ne daray caaxaan doxut ci yéen kon yéen a xam kenn ku ne li mu bëgg na ko ñaan boroom am na ko mën na ko sun xel dal na bu baax ndax li suñ xol dale ci yéen mooy ba ngeen tàmbalee dayre bi ba pare yéen ajjuma ju ne boo xuma altine yéen a ngi daje di def ay waxtaan waaye nun mësunoo wax mësunoo def lu muy di leen xaar rek liñ leen doon xaar nag ba mu egg liñ doon ci yaakaar ci yéen lépp gis nañ ko tubaarkàlla ku fi ñëw lekk nga naan nga dalal ngeen ko daloo ngeen ko yaatal ngeen kanam gan dañ ne ci kanam lañ koy dalale waaye yéen da ngeen a yàlla seen kanam muy góor ñi muy jigéen ñi même mag ñi muy ndaw ñi mag ñëpp ngeen dégaase leen ci liggéey di liggéey li nga xaye mag ñi mësuñu koo mën nag liggéey bi yëpp aw yoon ku fi nekku ne xelam dal na ci yéen nun xiifu nu marunu xëyu nu gontu nu di leen xaar rek liñ leen doon xaar nag egsi nañ ca waaye def ngeen ko ba def ko nu kaw woon suñ jot kon ñoo ngi leen di ñaanal ci baaxu yàlla ak màggu Rasulullah ki leen tax ngeen jóg ak màggu soxna si li ngeen bëgg yéen a ko xam muy góor tàmbalee ci ka ci gën a ndaw ba tàmbalee ci ka ci gën di gone li ngeen bëgg yéen a ko xam li ngeen bëgg yàlla na leen ca maam jaara fekk ndax maam jaara kat moom am na pay du leen nege suba sëñ bi moom sëñ Touba dañ daaw ne ku ko ñaan li nga koy ñaan dana taaxeelu ndax xañ na ci yowam déet dana ko defar ba mu xaj ci yow waaye soxna si moom mbaxasee ñaan rek da lay defal li nga ñaan kon yàlla na leen soxna si defal li ngeen gën a bëgg ndax yéen xam naa lu baax li ngeen bëgg
seen dem fa ngeen bëgg mooy suñ dem fu ñu bëgg rek noo ngi ni ñaanal kàttu yàlla baaxu Muhammadu Rasulullah barkeb sëñ Baara min yaakaar noonu yàlla def leen lu kawe seen jort def leen ngeen di mag def leen ngeen di mag ñu am taalibe lépp lu dul lislaam bu leen ci am defar bu leen ci am gu yàq noo ngi ñaanal seen waajur wi nu àndal liggéey bi ngeen dund ba yàlla may leen xéewal gu ngeen ko yóbboo penku ndax wér na ma ne man de xam naa bu ngeen amoon lu ko mate bu ngeen ko yóbbu penku ne ma kaay ànd ak moom loolu man aw ma ci yaar defe naa kon maa ngi leen di ñaanal gudd fan ak wér rek Baye Galas mi nga xay moom ngeen jiital yal na ko yàlla dimbali labal ko cat waaye na nooy nepp ndax njiit day nooy njiit danaan lu ñuy def buñ ne defal mu def buñ ne nañ bàyyi na bàyyi njiit du ne nañ def nangam mbaa dañ ko koy laaj ne lu ñu war a def mu doog a wax waaye bu waxee nit ñi xalaat bi jubut na ne li ngeen xalaat mooy li war a ne mbooloo mooy doole kon nii ngeen takkatoo neew say gën leen a dëgër rek sayu gi tax boo ci roppee benn bant day yomba damm waaye mënoo koo dammloo mbooloo kon na ngeen def aw say takk rek fas yéene liggéey bi ngeen sumb fas ngeen yéene koo man waa kër gi itam nii ñu leen yaatale ngeen xam ñooy kan ndax ñoom it nag ñu jara ponk lañ ñu jara ñaanal lañ ndax yaatal nañ ñu ñuy wax kër noonu am nañ kër waaye nag gannaaw kër dong leen bëggoon te màggal la ñuy def ñibbi am nañ fu màggale te fii jege ne soo ba tey yéen a ngi roddi ñëw te bu doon feneen man ngeen a sonn kon loolu yal na yàgg noo ngi leen di ñaanal ñoom it waa kër gi seen li nga xay seen waajur yoo doon na ko liggéey ci barke maam borom Tuubaa ak maam Jaara yàlla sotti ko seen kaw tan bokk génn noo ngi sant noo ngi gërëm na ngeen ñu jéggal ndax wax bi lu ci dëng ci noonu la waaye buñ sañoon wax lu mat waaye sun xol dafa fees ba liñ bëggoon a wax lépp duñ ko mën a wax Baye Sall jërëjëfati yàlla nga yor sa barkeb turandoo yàlla bu la dara dog loo sumb yàlla na nga ko daan ci barkeb sëñ Bamba yaa ngi mboolem ñi nga àndal ñëpp baal leen ma ak ju ma yëg ak ju ma yëgul maa ngi leen di sàkkoo ñaanlu ngeen baal ma ak di ma ñaanal ak wér ak wérle ba ma yàgg ànd ak yéen ngeen naan ma defal te bu ma def leen ngeen may aaye jërëjëf baal leen ma ak nag maa ngi leen di baal ak ju ma yëg ak ju ma yëgul di leen ñaan ci baaxu yàlla ak màggu Rasulullah li ngeen sumb yàlla na ngeen ko daan jërëjëf baal sa Baye Sall a'uuzu billahi mina shaytaani rajim bismillahi rahmaani rahim maa ngi nuyu mbokk jullit yëpp di leen ziare di leen jox seen wàccuwaay di leen wax ne ñu ngi gis liggéey bi lépp waaye mën naa ne xol bi set rek lañ ci am ak kontante ndaxte képp ku ñëw fii nii da nga xam ne ñii ay ndaw lañ yoo xam ne si nii dañoo sacrifice seen àdduna lépp jox lépp Serigne Touba ak Soxna Jaara ndaxte boo xoolee démb na mu meloon tey ak tey nga xam ne liggéey bi mi ngi avancé bu baax mi ngi dox bu baax a baax macha allah te di wax ne xale yu am jom lan xale yu am pas-pas lan ndaxte mbir pas-pas moo ko yor loo amul pas-pas rek daanaka amoon na fi rek ngay dégg ndaxte boo xoolee suñu waajur yi ñoo ko yoroon ñoom suñu Baye Seexu Caam mii ak suñu waajur wa Baye Taale Diop ñu màgg ci seen keppaar ñuy gis ni ñuy doxalee ñoom liggéey bi lépp yàlla di dox àdduna di dox ba liggéey bi yëpp mujj suñu loxo ñuy wax alhamdulillah waaye ñun saa buñ xalaatee ñoom seen jëmm ya ñun duuduñu am ak nooflaay duuduñu bëgg nooflaay duuduñu ko am ndaxte dañoo xam ne ñoom ñoo ñu jiitu ci liggéey bi te ñoom lan jëf ñun asaka ja sax amaguñ ko kon am na lu ñu loo xam ne si nii mi ngi suñ kanam lu bëri ñun ñoo koy liggéey waaye bu ñu xoolee ci démb ndaxte yoonu Serigne Touba moo baaxoo loo xam ne si nii bii doog a jug faaw mu am ay rëq-rëq waaye yow mii liggéey nga gëm li ngay liggéey nga gëm ne ki nga xam si moo lay liggéeyloo da ngaa yaakaar ci moom ak fay doo dellu ginnaaw ndaxte fii ñun ñëpp dañoo yaakaar ak fay ci suñu maam Soxna Jaara kon loolu moo tax lii lépp loolu moo ko waral maanaam bëggante gi ak cofeel gi xam si moo dox suñu diggante ak suñu biir lépp mën naa ne yaakaar gi ñu yaakaar fay gi nga xam si nii moom lañ suñu maam Soxna Jaara di fay moo waral loolu kon di wax ne mbooleem waa daayira soppay Soxna Jaara yi nga xam si nii xëy na man lañ def ci bopp bi waaye man matuma njiit
ñoom ñoo ma jiital waaye man maa wëlbatikuwaat jiital leen ñoom ñu nekk sama kanam kon yaakaar naa ñoom lépp lu ñu def rek loolu la lépp lu ñu wax tamit loolu la ndaxte ñoom xam naa leen ci loo xam ne du maanaam duñ gis lépp ma ne ko leen loo xam ne ak yàq la wala loo xam ne day jur ay jafe-jafe ñu cay dox mbaa ñu cay wax kon moo tax ma jëlaat lépp rek daal leen ñuy jiital ci wax suñu Saliou mi ak sëriñ Xaadim ak suñu présidente bu jigéen bi nga xam si nii mooy Soxna Jaara dina wax ne liggéey bi ngeen di liggéey macha allah rafet na lool tey lii rek lañ bëggoon maanaam ñu jëf nit ñëpp seen xol yi sedd te yaakaar naa képp koo xam ne ñëw nga fii ci màggal gi boo ñëwee fii da nga xam ne ñii ay ndaw lan waaye ndaw yu am pas-pas ndaw yoo xam ne dañoo jël seen lépp jox Soxna Jaara te àdduna moom lépp loolu la sa temps moom boo ko passé wu ci lii tamit am na faneen foo koy passé waaye yéen gàcce ngalaama fi ngeen passé seen temps ak fi ngeen yóbbu seen temps ak li ngeen di bëgg ak di ko mébét lépp lu baax la te amul dara loo xam ne gën naa kawe liggéey bii ngeen nekk muy liggéey Soxna Jaara kon maa ngi leen ci encouragé waat bu baax a baax a baax a baax a baax di leen ci soñaat bu baax a baax a baax a baax di wax ne bu nan def benn nañu yokk fukk bu nan def fukk nan def ñaar fukk te xam ne lu baax amul yemuwaay sëriñ ki ñuy wax maam Cheikh Ibrahima Fall daa waxoon ne bàcc wàcc biir bàmmeel laa ci am kon liggéey bii nii mën naa ne amut ab yemuwaay maanaam wàcc rek moo fi am te loolu ñu ngi ñaan yàlla mu yeex di ñaan yàlla nañ ko fekkee ay ati at yoo xam ne saa bu ñëwee la ñuy def daaw li ñuy defaat ren moo koy dàq te loolu yaakaar naa am nañ pas-pas bi di ñaan yàlla kàttanal ñu dooleel ñu may ñu gudd fan ak wér ak ay xéewal yoo xam ne danañ ci mën a liggéeyal suñu maam Soxna Jaaratullah di sant mbooleem koo xam ne si ni tamit jàpp nga ci liggéey bi moo xam suñu mbokku modi yi nekk yow ci bitim réew ñu leen sant bu baax a baax a baax a baax ndax ñoom ban doolee bis bi ba léegi jàpp bis bi ba léegi ñoom it kenn ku ne yaa ngi yónnee say xéewal di ko maam yow yaa ngi yónnee say xéewal di ko xeeb lool te dëgg yàlla mën naa ne ñoom it ñu jàpp ci liggéey bi lan waaw ñu jàpp ci liggéey bi lan ndaxte wax dëgg yàlla seetaan ñu benn yoon ba day waxee ne màggal gi maanaam suñu teel la ba léegi kon yaakaar naa ñu ngi envoyé seen i xéewal di woote di ñaan te yaakaar naa loolu rek la àdduna mbooloo mooy doole te yàlla may ak booloo ndaxte booloo mooy indi ak jubale te juboo si la lépp nekk lu sot lu ne yaa ngi dégg dañoo juboo moo tax mu doog a sotti kon ñu ngi ñaanal ñi nga xam ne si ñoom it ñi nekk ci bitim réew mi ak képp koo xam ne si amoon nga yéene yi ñëw te ñëwoo ak képp koo xam ne si nii yaa ngi doon ñaanal ak képp koo xam ne si nii yaa ngi doon jox say xéewal ngir ñu indil la ko fii waaye di leen wax ne maanaam képp koo xam ne si nii joxe nga say xéewal na ngeen jàpp ne maanaam fii rek lañ ko def amul feneen fu ñu koy def lu mooy lii kon ñu ngi leen di ñaanal bu baax a baax a baax di ñaan suñu xale yi nga xam ne si ñoom it ñoo indi liggéey bi ba fii dëgg yàlla di leen wax ne ñoom ay jàmbaar lan te it di leen ñaan doole joo xam ne si nii ak ay xéewal yoo xam ne si nii danañ mën a gën a takkaayuwaat amaat pas-pas bi nga xam ne si nii dañ lépp loo xam ne si ñu ngi koy bëgg di liggéey Serigne Touba si Ahmadou Bamba ak suñu maam Soxna Jaara ñu defee ko noonu ko bëggee amee ko noonu ko bëggee waaye di fàttali ne maanaam Serigne Touba dafa wax ne dëkk bii di xam ne si nii mooy Porokhane gi nga xam ne si nii fi la maam Soxna Jaara nekk képp ku fi njëkk yaa ngi dégg doo toog ab diir mu fekk la fi kon yaakaar naa loolu tawfeex la xéwal la joo xam ne si nii yaakaar naa kenn ku ne war nga mën a bàyyi xel di jégaluwaat bu baax a baax a baax a baax liñ bëgg a wax bëri na lool mën naa ne xaaj be sax waxuñu ko ndax li nga xam ne si nii moo ci nekk bëri na lool waaye ñàkk a mën a wax ak temps ba xat beeg yooyu yëpp moo tax ñu tubaat bu baax a baax a baax a baax di jégaluwaat bu baax a baax Serigne Saliou Diop ñu lay sant bu baax a baax a baax a baax a baax a baax a baax di la ñaanal jàmm taxawaay yëpp gis nañ ko macha allah. jërëjëf jàlle rek ndax waxtu bi ñu mayoon kat dafa jeex te waxtu bee ñu xoj lool te mënoo cee ñàkk ndax dañ ne xorom dañ ne cin mënut a ñàkk xorom te dafa mel ne mbir mi nag xorom nga ci moo tax mënoo cee ñàkk bisimilah Soxna Jaara lan nga ñu mën a wax tey jii. waaw ñoo ngi tubaab bu baax di jégalu di jiital ci nuyoo beeg ziar bi Cheikh Mouhamadou Mountakha Bassir yàlla na fi yàlla yàggal noonu lañ koy ñaanalee suñu kilifa yi ñu nekkandool ci dal bi. muy Baye Cheikhou Thiam ak Yacoumba Diagne
noonu lañ koy ñaanalee suñu maam ja dem muy maam Talla Diop yal na ko yàlla yërëm te yokk ay leer te taas ñu si barkeem mën naa ne ñoo yoroon daayira bi ba Baye Talla def li yàlla def li gën ñu ngi koy dollee ñaanal ak mboolem ñi nga xam ne ñoo des ci njiiti daayira bi yal na leen fi yàlla bàyyi te saxal leen fi liñ siy barkeel nag leen rek la mën nañ ne jiital moom du jiit dañuy jiital rek ñu topp seen ginnaaw waaye lii du dara noonu la ñu santee tamit suñ mbokk yi nga xam ne moom lañ àndal si liggéey bi ndax mën naa ne depuis biñ ñëwee ba léegi ku ne ba ëxlu ba nga bokk koo ne defal lii loolu lay def boo ñëwee si waa waañ ñeneen liggéey bi commencé ne dañuy dem def ci la ñuy def nga ñëw ci waa ndox tamit noonu ñu daal di commencé ñoom tamit def seen liggéey ni mu waree mën naa ne ndox manqué wu fi benn yoon depuis màggal gi commencé waa raxas tamit mën naa ne xëruñu benn ndab boo xam ne day taq wala ñu soxla waa waañ soxla ndox ndab waa raxas toog di xaar ak di leen ko raxasal balaa loolu lépp waa raxas dañuy gaaw raxas lu ñuy raxas ñëw daal di toog nekk si leneen noonu lañ koy sante tamit suñ jëwriñ yi ñu nga xam ne moom lañ bokkal muy mel ne Baye Galas mi fi jógee léegi ak Baye Sall mi ak suñu xaan bi ñu ngi leen sant di leen gërëm di leen wax ne di ñaan rek yàlla gën fee saxal gone yi ndax mën naa ne ñaan gi ñu mag ñi di ñaanal ni tey sedd na xol lool ba képp ku fi ñëw xam nga ne sedd na xol ndax ku ñëw daan ne gone yi kat niñ def mag ñi te yaakaar naa buñ wàccee mag ñi dañoo war ndax ñoom ñoo fi nekkoon ba heure bii ba ku ne am lu mën a dem Poroxaan nga indi ko si daayira bi yàlla na daayira bi tamit jëm kanam ci bàkki borom Touba ñu ngi koy ñaanale mboolem képp ku fi teew ñu ngi lay ñaanal yàlla defal la jàmm ak tawfeex ak taysiir ba ñu mën koo fekk ay déwén ba daayira bi nekk fi ko mag ñi séentu si ñun mu dem ba kawe foofu seen jot ba ñu yóbbu ko foo xam ne ñoom seen xel sax yaakaar na ne woon du fa egg ndax gis nañ li niñ fi wane bañ fi ñëwee ba léegi ñoom amul benn mag boo xam ne jaar nga si waañ bi wala nga raxas wala nga bale wala nga def leen lépp lu war a def ñun gone yi dañuy fexe def suñ kéemtalaay kàttan man su ma ñëwee wax ne ki jiita ndox ñu dem ndox dañuy gaaw indi yëpp même añ yi noonu waawañ tardé wuñ benn heure bi nit ñi añ ci lañ añ ci jàmm ñu ngi tubaat bu baax di jégalu di rafetlu kàddu di fi jaar yëpp. asalaamaaleykum wa rahmatullah ginnaaw bi ñu leen nuyoo siyaarawaat leen di jaajëfal bu baax a baax di rafetlu liggéey bi comme ni ñu ko defee woon daaw rek defee ko ren di ñaan yàlla suñu borom at mu ñëw bu ne gën a yokk te di jiital nuyoo bi tamit si xalifatul xaam Cheikh Mouhamadou Mountakha Mbacké al Bachir yàlla sa borom yàggal ko fi lool te wéral ko ban gën a mën naanal liggéey bi si barke Cheikhul Khadim beneen bi des mooy ginnaaw bi ñu sante yàlla bu baax di sant ñi nga xam ne ñoo teew si bis bi Soxna Jaara bi ku mel ne jawrin Serigne Salihu Diop ak Serigne Khadim ak Serigne Fallou ak Serigne Mame Góor nekkee si wàllum jigéen ñi tamit ñoo ngi siyaare Soxna Jaara Jaw moom tamit wax dëgg yàlla jàmbaar la lool moo xam moo jiite jigéen ñi beneen bi des mooy fekkee si wàllum poste yi kenn ku ne yaakaar naa poste bi ñu la joxoon matalee nga ko comme ni ñu la ko waxee woon ku si mel ne Serigne Moustapha Diop moom ndeysaan jàmbaar la lool ndax wàllum ndox mi taxaw na si kéemtulaay kattanam ak man mi nga xam ne moom lay si àndaloon ba nga xam ne loolu lépp daal kiiw si dara kon bu ko defee nañuy santaat yàlla bu baax a baax di jaajëfal di xam ne liggéey bi daal wax dëgg yàlla kontaan nañ si lool ni mu doxee waaw rawatina si côté Serigne Saliou Diop kon wax dëgg yàlla ren moom ñëpp kontaan nañ daal comme ni ko ñëpp waxee waaw di ñaan yàlla tamit ñu fekk ñu ay at yu bëree bëri si barke Seexul Xadiim ñu gën koo mën a liggéeyal di ñaan tamit lépp loo xam ne liggéeyal nañ ko fi daanaka Serigne Soxna Jaara ful defal ñu ko ay kii yu bëri barke Seexul Xadiim asalaamaaleykum wa rahmatullah wa rahmatullahi wa barakaatu di wax ne wax dëgg yàlla gis nañ liggéey bi quoi comme ni ko suñu Baye Sall waxee rek moom mi nga xam ne moom moo jiite liggéey bi gis nañ wax dëgg yàlla gis nañ sa taxawaay gis nañ ñu ngi ciy jàpp gis nañ ni ci taxawee di la ñaan yàlla sa borom yàggal la fi bépp naal boo bëgg naa rek di la ñaan nga yàgg koo taxaw ànd ko mboolum julli ni di wax ne wax dëgg yàlla gis nañ sa taxawaay wax dëgg yàlla di wax ne gaa yëpp a ngi fi bi liggéey bi sosoo ba léegi kenn tëddut kenn toogut lu waaye soxla ñu ngi si ñëpp a ngi àndandoo liggéey bi même ni ma ànd ak sama gaa yi nga xam ne ñoom ñooy root wax dëgg yàlla teen ñu ngi ciy root ci wax ne dañuy liggéey bi ñëpp ay ñoom Baye Modou ay ñoom Baye Saliou ay ñi nekk ci waañ beeg ñëpp gis nañ seen taxawaay di ñaan yàlla ñu koy gën a def quoi waaw di ko gën a def di wax ne wax xam nga rek dafa dañoo tële ci waxum mbooloo quoi daanaka li ñu bëggoon wax yëpp wax nañ ko asalaamaaleykum wa rahmatulah. kon jërëjëf mbokk yi
defe naa ne soxna Jaara leeral yi am na solo te leeral nga fi li fi matal leerlu lépp di wax ne jërëjëf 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 Cheikh Saliou Mbacké jërëjëf soxna Jaaratullaahi di waxaan ne nag soxna Jaara li nga fi leeral am na solo loolu yàgg Serigne Fallou Diop ak suñu wayjur yi nga xam ne yéen a fi jaar di nuyu njiit yi nag ku ci mel ne Cheikh Abdoul Sis Bara Diagne nga xam ne moo féete woon ci wàllum setal bi ak soxna Maam Say Diagne ñam ko bokkaloon ñoo ngi leen di nuyu bu baax de wax ne matal ngeen seen liggéey naka noonu dañuy nuyu Serigne Moustapha Diop moom mi nekkoon ci ndox mi ak Serigne Maam Thierno Gueye ak Serigne Massamba ak ñi mu ko seqal ñëpp naka noonu dañuy nuyu ñi nekkoon ci waañ wi ñi ci jàpp di suñu mbokk soxna yi Serigne Baye Modou Ndiaye ñoo ngi ci nuyu ak ñi ngi ko bokkal soxna Maam Diarra Sarr ñoo ngi lay ci ndokkal bu baax a baax di wax ne loolu mat na ak ñi nga xam ne ñoo nekkoon ci organisation bi yëpp ñoo ngi leen di nuyu di bu ñu waxee sin xaadim rek lépp man na kon sant nañ leen bu baax a baax yow di wax ne lépp man na jërë ngeen jëf jërë ngeen jëf di wax ne nag Serigne Saliou Maaw Rahmati yow tamit jërëjëf jaajëf ndaxte liggéey bi am na solo lool te seen bii kat dañuy ñaan mu doon ay seen yu mag a mag yoo xam ne ñu ngi koy dégg kon loolu ñu ngi la ci jaajëfal bu baax a baax di wax ne jërëjëf ndax li ñu may ci waxtu dafa gàtt kon sëñ Maam Thierno bu fekkee dafa am loo ci sànni ñu may la benn minute rek.